di xaar suñu tata Marème nag mu daal di comme mooy bàjjen bi. moom dina am doom moom tamit. ñu ngi koy xaar mais balaa doom bu jigéen bi su ñëwee rek tuddee ko. waaw mais balaa turandoom di ñëw. waaw comme am nga doom bu tudd Macky Sall. n'est-ce pas moom moo war a nekk bàjjen bi. ah si yow moo war a def valise ñëw def ñaatam. ñëw moom di nag faa daa ragal dee la màggoo te waruma ragal man sa jigéenam laa. waaw lu war a ragal bi. xam nga dafa am benn période boo xam ne dama ne woon Macky Sall jëkkëru sénégalais yëpp la mu nekk waxu teraanga rek. loolu waxu teraanga la. Macky Sall sama càmmeñ la ñu elles l'ont mal pris. entourage am xam nga entourage dafa am solo si nit. waaw ñoom ñooy xam comme ñooy seddal wala ñu seddal ñu xam ba donc juróon na ma nag ay gàllankoor yu bari Sénégal loo wax ñu ne li nga waxoon moo tax mais loolu amul solo man amul benn problème xale yi autorités yi laa koy tuddee Macky Sall mooy président de la République moo njëkk am turam. déjà moom mi ngi fi. voilà donc léegi jigéen bi su ñëwee dinaa ko tuddee Marème Faye Sall su ko defee mu giif xanaa. mais est-ce que jàpp nga ni loolu la jàpp ba tey yow. est-ce que ba ngay waaw elle est sympathique. moi je l'aime bien. oui elle est sympathique ni ma ko séenee si réseaux sociaux je trouve qu'elle est très simple. oui elle est simple. elle est très simple voilà. ni ma simple rek laa gisee mu simple da nga xam on a quelques traits. waaw di wax nit ñi tamit ñu ñëw jàpp ci. waaw social bi. waaw surtout les bébés. waaw jàppale Tata Ndella parce que engagement bi nga am. c'est très difficile à prendre. parce que fekk waaw bon xam nga ñun da nga amoon benn acquis man yàlla daf ma suturaal ma may kër ba pare. donc am naa fu mu leen def quoi. donc li si des nag moom yàlla moo ñu yore ñu ñëpp de nu ma yoree rek la yore xale yi de nu yoree samay doom yi ma jur ak sama doom yi nga xam ne maa ngi leen yore indi ma xale bi voilà. bébé baa ngi nii bébé baa ngi oh kii nag mooy ah pël la. bébé Macky Sall la ngi nii il est tout mignon. il est tout mignon démb lañ ko doon wat. macha allah sant gi ma ko doon wat démb mi ngi lañ ko doon nelaw ngénte. moom mi ngi nelaw ngénte bi le 4 septembre la. le 4 septembre. le 4 laay boole ñoom ñëpp kii leen. ngénte leen waaw. waaw le 4 defe naa dimanche bii di ñëw la de. waaw dimanche bi ça passe vite hein. le 4 septembre ñu ngénte leen ngénte prince Ousmane Bouya. ak Macky si diggante bi mun na am keneen ku juddu. incha allah voilà ku juddu rek ñu yore ko. incha allah. yal na yàlla yokk xewal yëpp waaw. am na suñu nekk Gambie. am na ñu nekk Gambie ñu moo ñu war a ñëw waaj accouché waaw ma ne leen nag léegi du ma ñëw Gambie da ngay yéen a ñëw ñoom ñooy ñëw indi kayitu xale yi su ko defee ma téye xale yi am benn problème. ah man moom kontaan naa ci bébé Macky Sall bi. mi ngi nelaw ah mi ngi nelaw. ak macha allah yàlla na juddu ba am ndey ak baay. yàlla na ñu màgg ba di la teral